fee seet si suñu Baye Fall bi café gi neex na loolu ma defaale la ko benn publicité macha allah ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar soxna si waaye yéen a ngi am jàmm bu baax a baax rek Badou Baye Fall lañ koy wax. Badou Baye Fall waaw jaaykatu café Touba Kër Mor Ndiaye. macha allah ayca ñu ñëw nag fekk si la fii nga xamante ne mooy Kër Mor Ndiaye fas yéene waxtaan ak yow ci jëm ci wàllu café Touba gi alors ñu gis bu yàggul rek fi mu toll nii nguur gi yokk nañu li nga xamante ni moom mooy café gi yokk bagage yi naka ngeen koy dundee actuellement. waaw ni ñu koy dundee mooy métti na lool parce que Rafal métti na lool ndax kaasu café fukki dërëm rek nga ko mën a jaayee sa boo jëndee kilo café bi 4500 nga dem defar ko de yóbbu ko ci machine bi defar ko boo paree nga jaayat ko après doo ci am dara ndax kaasu café kon dafa war a mën a jar 100 francs moo tax affaire bi day métti lool da fan yii passé rek suukar dafa manqué ban yokk suukar si def ko 700 mais instant yi nii moom la ñuy jëndee nii ba tey suba rek moom laa mujjee jëndee waaw loolu dafa métti lool sa buñ sañoon tamit dinañ ci jàppale ndax ñun café gi lañ am ci la ñuy joxe dépasse ci la ñuy dimbalee sunu njaboot waaw. kon su ma la déggee kaasu café bii doon jar fukki dërëm actuellement ñaata ngeen koy jaayee. waaw am na ñoo xam ne nii dañ koy jëndee 100 francs waaye am na ñoo xam ne nii tamit moom buñ ko jëndee 100 francs ndax jarulu leen ko ndax dañ naan buñ ko naree jëndee 100 francs bàyyi ko moo ñu ko gënal waaw waaye jar na 100 francs ndax café gu neex moom sell civilisé moom jar na ñaar fukk waaw. actuellement gis nañu à quelques jours ci màggal Touba bi ñu yokk bagage yi fi mu toll nii am na si ñu bëri ñoo xamante ni comme li nga wax rek da leen di jaral ñu bàyyi tey jii naka nga gisee à quelques jours màggal gi gars yi yokk li nga xamante ni moom mooy café gi est-ce que yoon la est-ce que du yoon. waaw du yoon moo wax sëñ Touba moom lépp moom la parce que Serigne Fall ndax luñ koy yokk rek xéwal yi dina gën a saawaan dina gën a baawaan waaye dina métti ci ñun ñi nga xam ne maam ñun ci café la ñuy dund ñun suñ lépp café la bu ñu xëyee café la bu ñu gontoo café la waaw guddi gi café la suñ lépp café la moom dina métti ñun lool ci ñun ndax métti na lool ñu bëree bëri nag naan rek di dem lañ ci am xamuñu café gi maanaam ndaka la ak nan la café waaw kilo café bi doon jar 1250 ñuy xëy yokk ko di ko jaayee 4500 kilo café doom bi waaw. alors 4500 ngeen koy jëndee ce qui veut dire que est-ce que quantité bi ngeen ci doon am bu njëkk ba est-ce que actuellement di ngeen am quantité boobu. non bokkuñu ndax café gi dafa am ñetti façon café dafa am Santos am café bu sew bi am café boo xam te ni tamit dañ ko defar ba pare. ban ngay utiliser yow. waaw man Santos bi laa utiliser mooy café bu baax bi. boo nga xam ne nii dañ koy lay ba pare defar ko ba mu set. boobu bu ñëwee ñun dañ koy sibati ba mu set weer ko ba mu wow ñu dem yóbbu ko ci machine bi. dem saaf ko teg ko di ko jéem a jaay di ko jaay jaamu yàlla yi ku nga xam ni ku ko naan rek day xam ne yow café nga naan. est-ce que quantité bi nga daan am. actuellement di nga ko am. non bokkuñu ndax fi mu toll nii café mbalit mi rek moom la gars yi di génne di ko jaay ay kilo 3500 day métti ndax fi mu toll nii mbalit mi rek la ñu gars yi génne fi mu toll nii. waaw moom rek ngay fas yéene di ko jënd boo ko jëndee boo ko layee boo paree doo dese dara waaw. kon da nga bëgg a wax ni actuellement da ngeen di jaay à perte. bu baax. parce que Serigne Fall ci lañ nekk jaaykatu café bu ñu la maa ngi jaay di ci am guddi yu ñu toll nii waxul lu am waaw café gi daan ci daan am lu bëri waaye guddi yu ñu toll nii moom dafa métti lool. boo doon xayma actuellement bénéfice bi ngeen ci doon am ci ñaata lay toll avant yokk bi di am. waaw ndax bis bu jot ak li nga war a am waaw ndax bénéfice moom mënoo xëy rek maanaam ni chaque jour damay am temps chaque jour rek ak li nga war a am rek. mais moom nga war a am waaw dañ ci doon gis suñu bopp moom bu baax wax dëgg yàlla dañ ci doon gis suñu bopp bu baax waaw ndax man mii ci laa yor sama kër yor sama njaboot waaw ca chaque jour day neex bool bi day ñëw fii jaamu yàlla yëpp bokk ko affaire yi di neex waaye guddi yi ñu toll nii moom daa tar lool métti na lool. tey jii boo ñu doon xaymaal journée bi ñaata litre café moom ngay segg.
waaw dañuy segg presque ay 4 soos 7 jours. 7 jours te def day jeex. 4 par ay 4 yooyu noonu des fois am na ñoo xam dañuy segg 2 am na ñoo xam dañuy par ay 5 tarmus la ñuy teg. waaye guddi yi toll nii daal day seer boo xam te ni tarmus bu ndaw bi sax la ñuy teg. def café gu yem. d'accord waaw heure bu jeexee ñu dem sukuraat tegaat. waaye ak màggal gi nii di ngeen yokk li nga xamante ne mooy. waaw màggal gi moom dañ koy yokk moom bu soobee yàlla. ndax fii wax nag ci li nga xamante ne mooy màggal gi laataa ñuy tëj. waaw bu ñu nee màggal ne café Touba. waaw màggal moom café Serigne Touba bi. waaw màggal moom café Touba safar. gars yi dégg naa sax dañuy maye mais est-ce que ren maye dina am parce que li ñu yokkee nii dégg naa yéen a ngi jaay mais génnu leen si est-ce que di ngeen maye. waaw non maye dina am ndax ñi daan maye ba léegi sax ñoom ñi ngi maye. yow di nga maye. mbaa yow di nga maye. waaw des fois nag moom maye. ndax des fois ma gis ñoo xam koo xam te ni. day bëgg a naan café waaye du yor xaalis. damay yëkkati xelil ko mu dem. waaw après ngeen jël lépp rek teg ko ci sëñ bu tedd bi sëñ Touba. waaw gën Cheikh Rafal amul morom kenn sëñ Touba. waaye yéen it dañ leen di ñaanal jàmm. di leen ñaanal tamit site bi ngeen nekk. yàlla jëmale ko ci kanam. ndax nii la rek. waaw ndax yéen tey jii boo leen defutoon nii tamit ñu bëree bëri ñoo xam te ni duñ leen xam. waaw duñ xam tamit waa arrêt Kër Mor wala duñ xam tamit ñeneen ñi. ndax dañ ni maanaam Kees ak Kër Mor Ndiaye. Kees da leen jógee. waaw ak Kër Mor Ndiaye presque benn la ndax tata bi day agsi ba fii. dëgg la waaw sa fii la lépp di xewee. fii mooy corniche su Touba bi. fii la biis yi di tourné fii la yaas yi di tourné fii la lépp di tourné. waaw fii nag fii la lépp di xewee yéen nag. li ngeen def sax nii xamu leen ko sax. barke maam Cheikh Rafal waaw. ayca suñu laaj bu mujj rek mooy tout le temps dama koy faral di laaj ñi nga xamante ne mooy taaliba Serigne Touba yi dañuy wax naan sëñ bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am tubaar fakkaala macha allah daaw ba ren yaa ngi jaay café dool na ci ñaata at d'abord. waaw ñun bin commencé jaay café ba léegi ren lay am fukki at ak juróom-ñett. fukki at ak juróom-ñett muy jaay café mu nekk lu doy waar café gi fan la yóbbu. waaw café gi ñun fi ñu yóbbu bëri na ndax ku déggul Badou Baye Fall xam nga Badou Baye Fall. Badou Baye Fall mooy borom far foor fuuru neex tàng jër saf sap borom bu tàngul bul fay bu neexul bul fay bu farul foorul saful sàpp bul fay ndax fii. bamtul ma loolu. dama ne Badou Baye Fall ku ko xamul tamit dégg nga ko. Kees ba Ndar Kaolack bu Louga ñëpp xam nañ Badou Baye Fall. borom far foor fuur neex tàng jër saf sàpp bu tàngul bul fay bu neexul bul fay traitement bi juróom-ñaari kaas la heure boo xëyee da nga ko war a naan boo mënta jàng ci xësiday Maam Bamba yi deel naan ci café Touba Mbacke gi waaw bëri na xale yu bëri di yor tarmus di jaay ci Badou Baye Fall lañ jëlee barke Seera Fall ñu ngi tuub nag bu wér di jégalu di sant tamit waa Kër Mor Ndiaye gépp di sant Baye Fall yi nekk fii ñoom Modou Baye Fall ñoom Assane Baye Fall père ñoom Baye Diop suñu jëwrin ñoom Maam Góor di sant tamit ñëpp barke Seera Fall ñu ngi leen di gërëm tamit yéen it laaj bu mujj bi café gi dama am benn goût boo xam ne dama ko ci sentir lan mooy secret gi. café gi neex na lool secret bi nag moom du yomb wax. du yomb ñu wax ko du yomb ñu wax ko ayca ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf jaaraama. ñu wéyali rek di dalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy client Badou Baye Fall fii nga xamante ni mooy Ngoundiane bu ko defee nag ñu daal di dalal suñu yaay ñu ngi la fekk ngay jënd café ci Badou Baye Fall d'abord ñu bàyyi la nga présenté wu à travers ñi lay seetaan. waaw man la Khoudia Sakho dëkk fii ci Kër Mor Ndiaye chaque jour ma naan café téeméer daan jënd café kilo 1100 francs kilo 900 700 sax jënd naa café tey ma koy jënd kilo 5000 kilo 5000 dama koy defar di ko yóbbu sama kër chaque jour Badou téeméer la may jaay café te ma daan jaay 100 francs 200 te tey mu may jaay café par jour 500 francs ak di jënd kilo 5000 di ko bàyyi sama kër loolu metti na torop daan jënd kilo café 700 1000 francs tey ngay dem ba di ko jënd kilo 5000 loolu metti na doy na waar. te terewul ngeen bàyyi. déedéet man du ma mas a bàyyi. lu tax doo mas a bàyyi. café dama koo taam même bu ma ko naanu sax damay feebar ñàkk a lekk moo ma gënal ñàkk a naan café café rek ki laay yëngu ndax man lépp loo xam ne nii sëñ Touba dugal na ca loxoom même bu ma doon raam di ko jëndit dinaa ko def man sëñ Touba rek laay bëggee te café moom ku ne xam na ni ñaan gu rëy ngi ci boo koy naan di am jàmm boo koy jaay te raxoo ko sëñ Touba da lay jàppale ba dañ koy étage. foofu laay taxaw yaay booy dama dégg tout à l'heure nga ne boo koy jaay te raxoo ko. te gis nañu Sénégal façon segg café bu ne moom ngay gis gars yi di ko segg les fois ñu baal ma nga naan café gu xorbet alors ñooñu lan nga leen di wax. am na ñoo xam ne nii dañuy jël buy xooxi buy saaf ko boole kook jar muy café loolu du café boo ko doon segg fii ba suba du sàppi café arrêt fii ci arrêt bi ñaar nit a ko fiy jaay café saaf dëbbu segg Badou Baye Fall ak Fallou May. alors café dëgg naka la ko nit nar a war a defar. café dëgg
da ngay jënd café doom saaf segg jaay ko jariñu ci képp kuy jaay café ci café doom gi di ko saaf di ko segg dina la jariñ loo xam ne nii kay jënd café sunguf amul njariñ loola Badou mi café ci la yor léppam am na ci jabar am ci doom am ci këram lu mu bëgg a faj ci la koy faj ci café man café Serigne Touba bi fi ma yóbbu ëpp na ndax man moom laa daan jaay café yóbbu na ma foo xam ne nii njariñ li ma ci am dama daan jënd par juróomi kilo café di ko jaay léegi par fukki saako lay jënd di ko jaay màggalu ren gii barki démb laa dem Sandiniéry yóbbu naa fa 5 millions ci commande fruit laay jaay lépp café moo ma ko jox 5 millions oto bi gaare maa ko moom Clémente laa ci yëpp par 10 kilos laa jënd di wal di jaay leer na ñi léegi par 1 tonne laay jënd 1 tonne Côte d'Ivoire lay jóge jigéen ju mën góor ah ñu ngi sant yàlla rek. yow yëgoo yokkute bi yow yëgoo ko. métti na kay métti na ndax la nga daan am ci bénéfice dootoo ko am ndax boo daan jënd kilo café 1000 francs jaayee ko 2000 da nga ciy am dara waaye instant yi boo jëndee kilo 3700 paas saaf daanaka ay kilo ay 500 nga ci am ay 400 bariwul bénéfice amatu ko. à quelques jours du màggal ñu yokk lan ngay wax. man moom dañ ni woon fii lañ taxawoon di campagnal Ousmane Sonko man leen man maa ngi ci Macky Sall même bu doon am benn carte moom lay voteel ñu ne nag Ousmane Sonko bu toogee 2 mois day wàññi lépp Ousmane Sonko de coono bi mu andi ci réew mi xoolal keesu Clémentine xam nga lu ma ko daan jënde 14000 te ñu ngi koy jaayee 16000 Sandiniéry prix en gros 4 toppam 27000 dañuy Sonko day defar réew mi ah man de sama côté Sonko moom yàqal na ma man waaw Sonko yàqal na ma de Sonko man de defarulu ma dama yàqal man de Ousmane Sonko fayu ma Macky Sall fayu ma Ousmane Sonko fayu ma Macky Sall fayu ma waaye prix bi dugg ci réew mi prix bi dugg ci réew mi bu fekkoon ne wàññeeku na ñoom ñi ma koy jox mën nañ maa wàññi ma nga mën cee tekki waaye buñ ko gënee yokk déedéet gisuma ci sama bopp de nguuru Macky Sall dañ ñi moo métti waaye man moo ma gënal ndax dama ji daan takk samay seeni 400000 fi ne sax amatuma or jaay naa lépp